alhamdulillahi may sant yàlla ki di buur di julli ci seydina muhammad rekk wóor alhamdulillahi may sant yàlla ki di buur di julli ci seydina muhammad rekk wóor tey sant Seexi Bamba ki nu moom tey sant Sëriñ Moodu Mbub sunu maam bu dul ko nag yow kon tey duñu doon ma yuusooy sa baay ngay sunu maam cey sunuy doom sana ma demba ak sanaati ma demba sa yaakaar ak sa jëf lépp di Seex Bamba sana ma demba sanaati ma demba sa yaakaar ak sa jëf lépp di Seex Bamba Mamadu Mbuub la dale xaay ba kees kaay xam nañu la Ndakaaru ba Kayaar xam nañu la Fuuta ba Kaasamaas Fuuta ba Kaasamaas yow amoo fi maas Mamadu Mbuub sa baaya toj ndutu toj njaay boppa tuuba leen def leeni murit moo tax ñu am bopp Mamadu Mbuub sa baaya toj ndutu toj njaay boppa ca booba tuubal leen def leeni murit moo tax ñu am bopp Mamadu njaay boppa fañ nga fay tawat faj fay aajo ñépp lay joobe Mamadu njaay boppa ña fa daa dox de palamtoo kalambatu ay mbuub semmal nga leen yaa tax ñu lawet Mamadu njaay bopp ña fa daa dox de palamtoo kalambatu Mamadu semmal nga leen yaa tax ñu lawet bay nga sa waar ci yoonu murit am ngay murit Seex Bamba xam na la Seex Mbàkke gërëm na la sangub sono sooganta sangub sono sooganta sigal nga sa waskan jar nga yam xaalam man bil sirum numanna hidaamul azizul sabadul lilatul alma yam xaalam man bil sirum numanna
XC kon xale yooyu nga xam ni ñoom ñoo bokkoon ci joŋante bi ñoom lañ bëgg a jox seeni neexal. ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen baloo xaq di leen baal àq di ñaan buur yàlla boole nu jéggal di ñaanal kilifa gi nga xam ne bii moo waral jataay bi yal na yàlla dolli leeram fa mu nekk ci barsàq ak ñàkk fa fekk ak ñam fay fekk ak njaboot gi yëpp barke Seydina Muhammad barke Xaadimu Rasuul di yëkkati kàddu yi ci ndigal li mu ngi bàyyeekoo ci ki nga xamante ni bii tey jii moom la fi yàlla teg muy xalifaam di Serigne Cheikh Mbacke Mboup ak rakkam yi mu ko seqal yëpp ak jarbaat yi ak set yi ak ñëpp rek góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi leen di nuyu di leen sant ci taxawaay bu rafet bii ngeen xamante ni bii taxawal ngeen ko seen kilifa di sunu kilifa. mooy El Hadji Ndiaw Thiam mooy maire de la commune de Pekes mooy secrétaire général départemental Tivaouane PDS ñoom it teew na fi ñu koy sant bu baax di ko gërëm di leen ko présenté te muy nit ku baax nit ku mën a boole ay bokk nit ku mën a yaatal nit ku am dignité ci nit ndax li ñu xam ci moom rek la ñuy wax passé nañu fu ñuy waxale nit lu nekkul ci moom te it bu du ko ñu jaral ko mu déplacé mu ànd ak délégation bu mu àndal ànd ak président Maodo Thiam mooy président fédération départementale ak Cheikh Mbacke Fall mu nga dëkk biir moom it jiite ndaw ñi ak soxna Sabal Ndiaye ñii nag ay bokk lañu politique boole wuñu yàllaa ñu boole ñuy ay nit ñoo xam ni li ñu dajale ci aw nit ñu xamee ak mbooloo ci département bi loolu rek jar na dox sol daal li weñ di dox ba mu xar kon ñoo ngi leen di gërëm El Hadji Ndiaw yaak mbooloo mi nga àndal bokkoon ci joŋante bi tollu woon nañ ci juróom-benn nit 6 personnes kon nii la tëddee Cheikh Mamour Niang moom mooy 6e bi Cheikh Mamour Niang na ñëw jël si neexalam. الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمزاج نبتليه فجعلناه سميعا بشيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا وأغلالا وسعيرا. إن الله عزيز حكيم.
والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير يا مدى للحليق ابن قيلا بارك عند العالي الممثل بارك فيك ذو الجلال وفي ابنك نافذ دلال بما يخلد الخلال لخالق الممثل هدياتي خذي بلا رد كما تخبلا عندك لي من قبيلة من جدك المذبرك إلا لا سيدنا عليو لرجال يوا لا إله إلا الله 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 سيدنا عليو ناريا أبيزا لا إله إلا الله لا إله إلا الله ديمبلو فال يرمندي دولة بير فال أكبيدي kii nu jàkkaar lool mooy Serigne Modou Mbuub nun xam nañ ko xam gu wér waaye moom mii yàlla dogal na sant nañu yàlla julliwaat Seydina Muhammad xam nga lu tax moom bi muy ànd ak Serigne Ousmane Diop mii yàlla dogal na ku mu jur booba ku man dara nekku fi yàlla dogal na mu ànd ak Serigne Ousmane tette ko tette bu wér ba yàlla dogal Serigne Cheikh Mbacke mii li muy doon xalifa ak a jox Serigne Ousmane Sel rawatina nag général bii na ko ñëpp ñaanal moom mii taxawaayu baayam am fu la ba sëkk ci kër baayam respecté ay bokkam damay wax ni mbooloo mi bu tollee nii moom mii ci la bokk. yiw lool su ajjuma musaana jot muy julli ji jumaa yi bu jaaree ci mbedd mi ba àgg sunu kër dina doon julli jumaa yi ba 3 heures jot boo jaaree ci mbedd mi xetal ko la gi di la xeeñ gi mu bàyyi ci mbedd mi li may wax këndi ñëpp ak may dégg xetu lekk ko lañ ganam gi des ci mbedd mii loola nag man nag mu yar ma fa tabarakallahu àgg ak man fu ne def ak man lu ne wax ma lu ne te booba nag duma mag ab gune laa waaye mu jël nag kilifteef yi ga nga xam ni moom la àndoon ak sama papa jël ràng ma ko ndax gis nga néeg bu ndaw bi nekkoon fii bu seng ba bu ñu këpp seng ba bu ndaw ba xam ngeen ko
ba ñu ko daajee ba noppi dafa woo sama papa ni ko ñëw li sama papa ni ko puj bi de moo ci manqué mu ni ko wutal ko puj ëpp seng nga def ko ci waaye bàyyiwu leen ko nag maag Muudu Lëy papay Balla mii Muudu papaam génn àdduna ca Ndakaaru ñu ni ko jox ko maam mooy maaseeg man ñuy ànd tàqali koo wunu bàyyi Muudu moom am lu mu daan tere ñuy nëbbu guddi di fa dem fa ba wàññiku 3h moins 25 lañ jaar ci mbedd mi maag Muudu Lëy Papa Ndiaye yal na yàlla yokk ak Mamadou Diouf sa bàyyi yuqi ko ca miir ba ni yéen a ñàkk jom de ndax la ma leen tere woon de fa ngeen demoon waaye bu fekkoonte woon ni nekkuma ci dëkk bii ba nëgëni kon de xaw ma kenn waaye yéen du ngeen ko wax 3h moins 25 maag Muudu Lëy kii xam na li may wax moom am na lu mu ci xam fii tool baay Omar Lo woon ab tool la woon bu ndaa bay tool baay Omar Lo dara newu fi woon kenn ñi mu fee dëkk tale bi jaar fi sa baay jóge Nduureen booba Nduureen la nekk fa la taxoo ñëw fii ñu wutal ko titre foncier ñuy loti sa dëkk bi 1974 ñu ne ah Serigne Modou Mboub dey li mu jël daa rëy daa yaatu nan dem mu wàññi ko Atumaan ñu ñëw ne Atumaan dañoo bëgg a wàññi kër Baye Modou Mboub gii de ndax dafa rëy Baye Modou Mboub ne am naa kayit de ñu ne mu dugg ci biir génn titre foncier jox ko Atumaan lii titre foncier ne ko ab xel bu ma ko demee ci sàkke duñu tëj ma kaso ma ak yéen man ma ànd ak moom 1968 Malick Guissé indi ab oto jëlee ko Tëngéej ñu war a dem def déqib Serigne Fallou ca Touba ba ko oto ba jógee Tëngéej delmance nit ñi ba ñëw jël sa baay teg ma ci kanam mu ni Mansour ma ne la béykat mu ni ma yéegal ci ginnaaw ma yéeg ci ginnaaw ñuy daw bi jant bi fenk la ñu àgg Touba mu wàcc ñu julli suba duggaat oto bi dem Touba ba ko fekk Serigne Fallou ci ñetti néegi ñax ya wallahi ma doon gune ba tuuti mu nuyoonteeg moom jëflanteeg moom la mu war a jëflanteeg moom parce que moom nit la woon ku yéeme jëflanteeg moom te biir nee ba la mu war a jëflanteeg moom woo ma ñëw Mansour man la béykat mu ne ma kaay ma ñëw mu ni Serigne bi mu ni Serigne Fallou mu déey ko am lu mu ko déey Serigne Fallou daal di ree daal di ma ni kaay may egsi xam naa daal am na lu ma ca xam mooy kii daal sanu doom la sanu lépp la waaye juróom dafa génn àdduna mu daal di ree ñaanal ma Sëñ Fallu ci boppam ak mooma la mujje bay gerte Touba Bogo nu duggaat oto mu ñaanal nu 3 heures ci bëccëg 4 heures 5 heures du matin la ñu ogsi fii mu ne ma Mansour ñëw nga ma ne ko waaw mu gunge ma ba suñu kër mu soog a ñëw këram sa baay def na lool bii sëñ Cheikh Mbacke moo jóge Touba la mu séqoon ak sa papa moom rek ko xam kuy wax da ngay wax lu la neex rek waaye la mu séq ak sa papa ba jóge Touba jóge fa mu war a jóge ñëw dugg fii sa papa wooma mu ñëw mu waxtaan ak moom ci biir néeg bi génn keroog sa papa da doon xalangu ci ruuti oto bi awsi ibni hamid wa harami wa haqqi masruxin taqabal kalimi wa bi rabihi wa bi jaa'il aswadi habli istiqamatan wa khawwim awadi bi hamid ibni habid rahmani وبأبي مسلمة الخولان جلي بالقرآن والسعادة والهلم والحمل والهبادة بالغسل البزي هب لي الورى والانسلاخ من حوايا والبدع Bye.
nay ni si saban ya mama ganya aya danorer la ilaha law Muhammadu Rasulullah yonent bi kay akaba la ilaha illallah Mustafa am bëggeleen di bëggu bëggeleen ngir Mustafa ay sama man ku ma gën ngir taxulaa kon ngir Mamadu Lamin mooy sama ngir man la ilaha Mustafa man de li may ñaan li mi ñaan Jalla jaraanu dem bayti laay yàlla fa àndama amit nanu àndama ba ci bayti laay sopp Alaaji Fallu Mbàkke li may ñaan li mi ñaan Jalla jaraanu dem bayti laay ku bëgg a dem bayti laay dugal taxaw ca kaw magal Seydina Muhammad sopp Sëñ Seex Mbàkke Gaynde li may ñaan li mi ñaan Gaynde Fatma baax mu dem bayti laay bëgg Sëriñ Saliou Mbàkke ne lii sa loxo ñu magal Seex Saliou janatu sopp Sëriñ Moodu li may ñaan li may ñaan bàyyi Sëriñ Seex ñu dem bayti laay defal lii sa loxo ñu magal jàmbaari lislaam Moodu bàyyi Sëriñ Seex li may ñaan li may ñaan bàyyi sama jaara dem bayti laay Moodu jaral ngal taxaw ca kaw magal Sëriñ Moodu sopp bàyyi Sëriñ Seex li may ñaan li may ñaan bàyyi sama jaara dem bayti laay Moodu jaral ngal taxaw ca kaw magal Sëriñ Moodu Sëriñ Moodu jàmbaari lislaam li may ñaan li may ñaan bàyyi Sëriñ Seex ñu dem bayti laay ma laabal ma billil ma dëgg la ak loxo ca kaw nga fóot ma laabal ma billil ma dëgg la ak wax leen ko nga fóot ma laabal ma billil ma àggalem loxo ca kaw nga fóot ma laabal jug leen taxaw àggalem wax leen ko nga fóot ma dama bëgg ku topp Seexuna Tijaani nga jóg taxaw ngeen waxandoo li tànt bi riir nga fóot ma laabal ma bil ma àggalem def leen nga fóot ma laabal ma bil ma Baay Moodu Yàlla may na la am ngay may yow yaa duggee maan Yàlla may xal am ngay may loxo ca kaw bismillah ilaay may way ku baax Baay Moodu Yàlla may na la am ngay may yow yaa duggee maan Yàlla may na la am ngay may ana soppi Mamudu boole bale Yàlla buur bu la fayee xéewal yi baawaan Yàlla fay Mamudu moo tax mbuuben am nay lan waar Yàlla may na awle loolu may ki moo dikke boole bale Yàlla buur bu la fayee xéewal yi baawaan Yàlla fay Mamudu moo tax mbuuben am nay lan waar Sëriñ Seex Mbuur Baba ak mu Sëriñ Seex Mbuur Baba xalifa Mamudu Mbuur xalifa Mamudu Mbuur xalifa
Mamadou Mbour xalifa Mamadou Mbour a def leen ni nu màggal ko sëriñ Cheikh Mbour ba sunu waajaay Abou Diar sëriñ Cheikh Mbour ba sëriñ Cheikh Mbour ba ana soppey Mamadou Mbour yi ana soppey Mamadou Mbour jóg leen taxaw nu màggal ko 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 Sëriñ Abdou Karim sunu waajaay Abou Diar ana soppay Sëriñ Cheikh Mbour yi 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 ana soppay Sëriñ Cheikh Mbour a def leen ni nu màggal ko ibnu Mamadou Mbour sunu waajaay Abou Diar ana soppay Sëriñ Abdou Karim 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 def leen ni nu màggal ko maam Jaara Mbour maam Jaara Mbour maam Jaara Mbour sunu waajaay Abou Diar ana soppay maam Jaara yi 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 a def leen ni nu màggal ko maam Jaara borom Porokhane maam Jaara borom Porokhane maam Jaara borom Porokhane sunu waajaay Abou Diar ñu ñëw ni taalibe ngir fekk jataay bi waaye ñëw ngir taalibe ngir déglu jataay bi di ñaan yàlla suñu boroom lépp lu fi rot yal na doon njariñu déjà Kër Mbir Ndaw gii ñu koy defee waaye mu tas ci commune Notto Gouye Diama yépp waaye aussi mu tas ci Sénégal yépp ndax lépp lu baax kat bala ñu ko yéene leneen yéene ko suñu bopp ba pare te ñun ñépp ñoo bokk Sénégal kon bu ñu sanoon yiw wu manti doon day tas ci réew mi doo ko génne biti réew kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay kilifa yi ñu di leen tàllal loxo ngir ngeen ñaanal réew mi ñaanal ñi jiital réew mi ngir li nga xamante ni nii mooy seen yéene ak seen pas-pas fexe ba jàmm am ci réew mi waaye ñu fexe ba sénégalais yépp kenn ku ci ne sa condition yi ngay dund ci réew mi soppeeku ba loo man ren nga man lu ko ëpp déwén incha allah kon nag ñu ngi leen ci tàllal loxo yéen sëriñ yéen kilifa yi waaye aussi di ci tàllal loxo waa réew mi waa Kër Mbir Ndaw yépp waaye di si tàllal loxo képp ku fi jataay bi fekk nga def ci ñaan bu baax a baax a baax ngir loola ñu bëgg a yéene réew mi ñu man caa àgg وصلنا
رسل وليس بهم فإنهم وإن أصاب يا أحد وخلت ومشرك بك أحد وإنهم أبناء تقدر على أبائك ينفسر خلقهم وزمنا بلاء خلقهم لزمنا أبدا لا أسواك نحن إلى فداء لكن تنسوا جارح تنسوا جارح الرحمن يحبها الخبائح فتراخصوا بما يخصوا والنار قبل الصلاة لا مخيب القلوب يا مخيب القلوب خلق قلوبنا عن الغرام ومخرنا بحب كل مسلم ونجنا من شر كل مجرم ويدمنا مسلمنا ضلالنا آخر عبد الخدع ويدمنا مؤمنين مسلمين فانتقى والمسلمات بزيادهم تقى وتدري والله عاملين وتدري عاملين المخلصين وتدري مخلصين سعدا وتدري سعدنا الناس وتدري ناسنا صادقين وتدري صادقين فائزين واخرنا يا ربنا بالخدمة بالخدمة للمسلمين أمرا ورحمة وكلهم سنة الخيرات وكفروا ما نزل الدعاء مخرجنا بوجهك ويقرئ وحبنا في نصرك ورجنا بخيرتي ونسبي في رحمتي ومزاد نسبي وحيانا ولا مسار زخمتي وفضل فرنسا وهبنا ما كانت من الأخلاق مني نحن القمات نحن الحمات هذا الأمات بالاحتفاء بما فتح بهم عفتح ومن دفعته بهم نفيته زاسر آي تحقق أقدام ديني فتنوني ومخرجني نحن بدأت بنتر آي إني أخرج لمن يصل آي يا خيراني أجيب دعائي صل وسلم على المكلم ودور يقسم وسوق على رسوله بعد رسوله لنيل رسوله احنا معي في الدعاء وست سلامة واشكر خلقنا وابنائي يا سيدنا يا سيدنا يا سيدنا يا سيدنا خذنا من طلعي خداع زدني خداع زدني خداع براي صافي اختفائي يا سيدي كل يوم ودون وجود في الخلق قبل بدادا خمرا يا من أفاد وراي خميكا خلقا وخلقا يا ستراي يا خربي خير مربي توب قلبي بموت داي صل وسلم على المتمم وكل يقسم لك يا داوود باي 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 باي
ni yaay doon xaadim amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñiy teew ci suñu chaîne bu mag bii di HTV ñoo ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné ngir ngeen mën a jot suñu ay vidéo saa su ne